ab taxaw seetlu nekk ab jàngat bu am solo bu lenn si internetu sénégalais si def maanaam kii di président Ousmane Sonko Macky Sall daf koy xeex yàlla suñu borom di ko gën a yëkkati sénégalais yi di ko gën a bëgg maanaam tolof bu nu indi teg ko si kawam rek boobule tolof dafay ñëw gën a yëkkati kii di Ousmane Sonko si sénégalais yi mu nekk mbir mu doy waar. Adam bàyyi leen caaxaan yi xam nga yéen ndeysaan chaque jour waa APR li ma leen di waxal mooy ñoom ñooy liggéeyal Ousmane Sonko te xamuñ ko Ousmane Sonko anecdote la nettali waaw anecdote la nettali mais jeex na mais kàddoom la ñuy wër ndeysaan kàddoom la ñuy wër le fait que ngeen di waxtaan ci moom da ngeen koy mettre sous les yeux des projecteurs c'est-à-dire que chaque jour da ngeen koy may exemple waa àll ba nga xam ne ñoom xamuñ ko woon sax sàmm sa nekkoon ci biir àll ba nga xam ne sàmm rek lañ xam dañ koy commencé bàyyi xel malheureusement yéen koy liggéey sax xamoo ko maanaam yéen li ngeen koy liggéey waa parce que sax liggéeyuñ ko lool mais malheureusement wax dëgg yàlla xamu leen ko nit kenn du xëy di acharné ci moom boo xëy di acharné ci moom Sénégal profil am lenn la Sénégal day xeex kuy néewal nit doole parce que léegi yéen tax ngeen ba ñëpp comprendre ni kii nii dañ ko bëgg a jaay doole kese parce que mënuñ xëyee chaque jour di acharné ci moom parce que loolu xam nañ ñu mënta ne malheureusement waa APR liñ liggéeyal Ousmane Sonko waa même waa Pastef liggéey luñ ko te xamu leen ko mënu fekkee ne dara bàyyi leen ko doon candidat bravo ko bu mënta gañe dara kay du jaru ngeen ko ragal lu tax ngeen koy kaar lool saa bu ñu xëyee nekk ci moom waaw yow mi koy wax sax xam nga ni gëmoo ko yow mi da ngaa mën a xëy di waxoo ci moom groupe bi dañoo mën a xëy di sax ci moom ngeen di nekk jàppale ne état boobu noonu la nekkee taluñ sax liggéey koo xam ne moom amul dayu ci réew mi kenn bëgg ko yaa xëy ni bàyyi leen ku dem élection rek mu yomb comme que mënul dara yéen xam nga leen di wax di contradire seen bopp yéen ñi saa mën xëy di moom ngeen nekk di acharné ñoom parce que tout simplement da ngeen koo ragal jeex na loolu rek la. Assane xam nga fi ngeen juumee mooy nit ñëpp meliñ ne yow nekkuñ ci farfarloo Ousmane Sonko li mu bëggoon lépp am na ko parce que won na ne àdduna wërngal këpp yéen da ngeen a acharné wu ci moom parce que dafa jàpp koñ bii ngeen kàr ko ci beneen koñ mu ne ni ñii nii dañuy tappale mu jàddaat bi ngeen kàr ko ci beneen koñ bu mu jaar ngeen ne ko fii doo fi jaar réew mi bu leen fàttali dafa am ay boromi xel yooyu xam ne tey ñoom chaque jour loolu ñu ngi koy gën a teg seen i bët di gën a teg vérité bi foofu kon borom xel yooyu ràññee nañ xam ne kan mooy tapalekat bi waaw loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom ngeen koy liggéeyal xëy na jubluwu leen ci woon liggéeyal ko waaw mais ay cuunañ leen da ngeen a xamul dara moo tax li am lépp yéen a ko andi waaw fi mu toll nii mettre ngeen ko dafa Sénégal gépp xam ne dañ koy jaay doole Sénégal gépp xam ne tey dañ koo bëgg a faagaagal mais loolu la bëggoon Sénégal gépp xam na ko leer na seen i bët kan moo ko def yéen a ko def waaw bu ngeen doon ay politiciens dëgg da ngeen di dem ne suñ président moo fi mën lii lay liggéey waaw troisième mandat respecté na constitution bi du fi am mais APR ba tey defar nañ ay nit ñoo xam ne mën nañoo continuité boobu noonu ngeen di jaay nit ñi seen projet ngeen ne lii ñun ñoo ko mën waaw ñeneen ñi mënuñ dañuy wax loolu mooy politique waaw mais ay cuuna ngeen waaw léegi li ngeen dugg mënatu leen cee génn waaw parce que Sénégal gépp xam nañ ne ay tappale dañoo acharné wu ci moom parce que yow na ngay liire Sénégal bi du liire noonu Sénégal bi day jariñoo xelam dossier bu ngeen fi andi bu jariñoo xelam day attee waaw loolu moo leen demee cuune bravo mooy seen ragal gi ngeen ragal waaw mooy seen ragal gi ngeen ragal bu doon beneen opposant la lu mu mënti def dana dem di candidat waaw parce que da ngeen ko ragal rek waaw ragal boobu noonu nag Sénégalais xam nañ ko comprendre nañ ko fi mu toll nii seen i pexe yëpp laaj na parce que Sénégal yi ay borom xel lañ waaw taal nañ seen xel yi yeewu nañ xam nañ ne seen tappale yi du jàll. jërëjëf jërëjëf am nga solo réew mi dafa am ay sàcc waa Cour des comptes ñi sàcc xaay bi am nañu ñoom 2012 ba léegi ñaata Cour des comptes moo fi am ñaata IGE ñoo fi am ñaata OFNAC moo fi am dossier yooyu noonu xanaa ñooñu duñ ay sàcc am dafa réew mi dafa am ku mën a am ndey ak ku ma amul ndey ñooñu kañ lañ ci mas a traîner justice yaakaar naa dossier bii ni ñu koy rabee gisoo ko dossier boo xam ne ñoom bu leen intéressé ñu raf ko loo xam ne ci solito maanaam ci normal ay at la leen jël wala at ak nangam ci 1 mois 2 mois lañ koy traité ñoom boo demee 100 mètres gii bëri nañu fa toog ginaar lañ sàcc atee buñ léegi loolu ñun lañ mënut a comprendre moo ñu jaaxal